والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. الحمد لله القائل في محكم التنزيل: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شبيه له ولا نذير له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله بلغ رسالته وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. أصلي وأسلم على سيد الوجود والسبب في كل موجود، سيد الكونين والثقلين والفريقين من العرب والعجم، وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bokk ñu gannaaw bu ñu sant yàlla ci lu neex ak ci lu naqari, gannaaw bu ñu sant yàlla mi nga xam ne moo ñu jox islaam mu nekk xéewal, mu nekk teraanga boo xam ne benn teraanga féetiw ko kaw. islaam mooy jàmm, islaam moo lay yëkkati, islaam moo la jox sa xàqa, islaam moo la jox sa droit, islaam mooy ki nga xam ne nii mooy li nga xam ne moo ñëw fekk ñu lay tuutil mu yëkkati la. ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu jox islaam, di julli di sëlmal ci sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam mi wax ne jàppee leen ci man islaam, xool leen sama islaam man, xool leen naka laay jullee, xool leen naka laay ooree, xool leen naka laay jëflante ak jaamu yàlla yi. su ko defee mën naa nekk seen bon exemplaire, su ko defee ngeen am islaam bu leer. moo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu bàyyi li ñuy wax sunna mooy lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko wala mu jëf ko, wala nit wax ko ci kalamam wala mu jëf ko ci kalamam mu reconnaître ko. loolu mooy sunna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ngeen bëggee am islam bu leer de leen jëlee ci man. ñu nekk ci weer woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci, nee na weer yi dinañ ko tuddee shahrul xitaam, weer yi tëj lan, weer yi réglé lan, weer yi calculer lan, calculer jëfi jaam yi. yàlla neen ci weer wii ci lay xool li ngeen liggéey lépp ci at mi nag. mu mel ni commerçant bu am boutique ne bàyyil ba at mi jeex ci lay toog réglé nag, su ma réglé ma xool li ma am ak li ma amut. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weer yi mooy weer yi nga xam ne ci laal di réglé. sama jaam baa ngi nii bàyyi naa ko ci suuf si, maa ngi koy xéewal ak wér, xéewal ak wax, mi ngi def mi ngi wax. léegi nag am na weer boo xam ne man jox naa ko rendez-vous pour ñu régler maa moom, ma seet gañe na wala gañewut. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Shaabaan, mooy weer wi. mu ne ci la ñuy yëkkati jëf yi. yonent bi ma bëgg man su ñuy yëkkati sama jëf fekk maa ngi or, fekk maa ngi or. mu nekk weer woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan or lu bëree ci weer wi. mu ne la ndax lan, ndax nga préparé weeru koor, parce que am na koo xam ne at mi yëpp du or, waaye bu commencé or ci Shaabaan ci lay yëg ci jëmmam ndox moom mën naa or wala mënta or. il faut nga or benn fan nga essayer sa bopp. su fekkee boo ooree daf lay indil feebar, yow da nga ko xam, nga dem ci docteur, mais essayons sa bopp. da ngaa bàyyi ba weeru koor wi ñëw rek nga dugg ci, mën na laa indil problème. moo tax islaam ay jàngaleem yëpp am na lu ci nekk wala lépp njëriñ la ñeel jullit bi. moo tax borom téere bi mu ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na la nga oo ci Shaabaan
pour nga préparer sa bopp xam ndax man nga wala manoo boo ooree benn fan gis ne yaa ngi am ay difficulté nga dem ñu régler difficulté boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi mi ngi lay fàttali ne la su fekkee amoon nga bor ci at mi passé na nga ko fay pour nga bañ a dugg ci minal xaafiliin mu ne la am na ñaan yoo xam ne sallallahu alayhi wasallam daana ko wax ci Shaabaan wala boo déggee ne weer wi feeñ na rek nga ñaan ko allahumma ahillahu alayna bil amni wal imaani wal salaamati wal islaami rabbuna wa rabbuka allahu mu ñaan boo xam ne mi ngi ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko daan wax allahumma ahillahu alayna bil amni wal imaani wal salaamati wal islaami rabbuna wa rabbuka allahu muy ñaan koo xam ne rek doy nañu xutba ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yow yàlla yaa keree weeru koor mi ngi ñëw waaye bëgg naa buy ñëw mu fekk ma ci lii ubbil buntu weeru koor fekk maa ngi am sécurité bil amni ahillahu alayna bil amni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yow yàlla maa ngi lay ñaan weeru koor wi ñëw fekk maa ngi am sécurité fekk maa ngi am sécurité ci sama diine fekk maa ngi am sécurité ci sama jëmu fekk maa ngi am sécurité ci sama xel parce que sa xel bu dalut mënoo oor ah weeru koor yi dugg si na waaye am nga problème ak soxna si ah boobaa ndogu li du baax weeru koor dugg si na fekk am nga problème ci sa yaram doo mën a oor parce que attunoo ko weeru koor dugg si na fekk am nga problème financement weeru koor dugg si na fekk yàlla mi nga xam ne juboo moom indi na la ay problème yoo xam ne doo tal weeru koor bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yàlla bul ma boole ci ñooñu man damaa bëgg nga ubbi weeru koor ci man waaye ubbi boo xam ne damay ànd ak conscience tranquille dama koy préparer bil amni ñaan am na solo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dee leen ñaan te dee leen bàyyi xel ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu daan ñaanee ngeen di ñaanee noonu yu bees yi bàyyi leen ko bàyyi leen yu bees yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na musiba wala problème dana déparé asamaan di ñëw ki ne ci suuf ñaan gi yéeg di xeex ak moom di bëri ak moom ba delloo ko sallallahu alayhi wasallam moo ko wax moo tax mu ne ñaan baax na ñaanal nee na Shaabaan boo ci nekkee ñaanal yàlla ne ko bëgg naa weeru koor wi ma fekkee ko waaye buy ñëw naa am sécurité bil amni wal iman mu ne bëgg naa tim buy ñëw ma am iman bëgguma mu ñëw daal fekk ne man awma préparé wu ma sama xol parce que iman mooy xol bi nga xam ne moom ngay préparé pour mën a oor boo ñëwee ci robinet bi exemple nit ñi di root nga bokk ci rang bi mais amoo paan buñ agsee ci yow duñ la xaar dañuy taxaw ba ci yàgg rek nga jàll keneen ñëw root mais yow amoo iman maanaam préparé wu pour dëkk dëgg la yaa ngi woon ci rang bi yaa ngi oor waaye amoo foo def ndox bi moo tax mu ne yow yàlla maa ngi lay ñaan ma am iman pour mën a préparer koor googu gis nga iman ci leen jëlee mu'min mooy ku gëm ñooñu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne yàlla dafay dolli seen kattan ak seen wërsëg ci biir koor gi yuzaadu fiihi rizqul mu'mini yàlla nee na ñi oor te gëm damay yokk seen sécurité ba pare damay yokk seen wërsëg moo tax benn boroom xam-xam mu ne su ooree 30 jours gisul benn wërsëg boo xam ne ñëw na lu may salaire bi rek moo fi nekk mu ne moom tiit na parce que gisul boppam ci mbir mi nee na moom bu ooree 30 jours xéewal bettu ko lu may lim daan am rek la am nee na moom tiit na parce que Yonent bi moo ne ci weeru koor damay dolli wërsëg yi ñi gëm nee nag moom dafa bëgg gis loolu wax jooju daf ko bëgg a yëg ci boppam yuzaadu fii rizqil mu'min te nee na moom yàlla bu waxee rek xam na ne malaaka yi dinañ ko appliqué nguur yi àdduna yi léegi-léeg président bi may la dara ministre bi bañ waaye yàlla du noonu de yàlla nee na man sama ministre yi malaaka yi ma wër laa yaasuuna allaha ma amaroon su ma ne yóbbul leen diw ñi gëm jox leen lii malaaka yi dañuy def li leen yàlla wax laa yaasuuna allaha ma amaroon wa yafaaluuna maa yumaroon moo tax préparer sa bopp ci weer wi mooy préparer iman
lii daanaa ko def waaye pare naa ko bàyyi ci weeru koor bi nii laa daan lekkee wala fii laa daan lekkee baaxut dootuma fi lekkee ci weeru koor bi lii laa daan wax duma ko wax ci weeru koor bi parce que dafa yàq day tax bu gars yi di séddale duñ ma bind moo tax ci début dafa am solo moo tax bëgguñ nga dugg benn fan am heural moo tax ñi lay préparer sa bopp analyser sa bopp moo tax islam mu ne la alquran ne la balil insaanu ala nafsi basira doomu aadama moo gën a xam boppam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla nga indi weeru koor fekk maa ngi am sécurité fekk maa ngi am iman waaye wa salaamati fekk maa ngi am jàmm gis nga indi na sécurité indi jàmm moo tax al amnu wa salaama duñ benn al amnu wa salaama duñ benn parce que jàmm dafay nekk ci nit ki yow yaay jàmmal sa bopp ba pare xam nga sécurité mën naa jógee feneen mais jàmm moom yow rek yaa ko mën a may sa bopp am nga sécurité parce que am nga kër soo tëjee sa buntu kenn dugg ci biir mais est-ce que jàmmal nga sa bopp ci biir kër gi est-ce que jàmmal nga sa bopp am nga sécurité fekk kenn forcé wu la waaye léegi-léegi yow ci sa bopp yaa xañ sa bopp jàmm parce que lii indi jàmm defoo ko waxoo wax bu indi jàmm jëfoo jëf bu indi jàmm doxoo dox bu indi jàmm kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yaa allahu yaa rabbi ci barke Chaabaan yooyu yëpp yàlla bu ma dal yàlla naa oor weeru koor fekk am naa sécurité maanaam kenn bu nu xalaat sécurité maanaam kenn ñëw di ma forcer wala iman fekk préparé naa sama xol ak sama xel ak sama jëmm wa salaamati fekk jàmmal naa sama bopp wala islaam gis nga inna baatab salaam inni baatab islaam fekk oor naa ko ci islaam oor naa ko ci alquran am na ku mokkal alquran mu ne man préparé naa jàng baqara ba naasi ci weeru koor am ku ne mën naa liir lu ma sàggan danaa liir kaamin bi yëpp wala lu ma sàggan danaa fexe àjjuma bu ne ma wàccee am na ñu koy wàccee ci bés bi soo ko mënee moo tax mu ne wal islaam ma ànd koog islaam mooy ma ànd koog alquran weeru koor weer la woo xam ne yàlla dafa bëgg nga préparer sa bopp wala islaam ma bokk ci ñi naafile am na ñoo xam duñ naafile du force sunna la waaye nag ñi ko def ak ñi ko defut duñ nekk benn wala islaam ma bokk ci ñi nga xam ne ñoom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ñooy dogal nit ñi man aftara saa'iman Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku dogal ku oor ci benn tàndarma wala guuxi meew wala guuxi ndox yàlla baal la sa bàkkaar wala islaam ma bokk ci ñi koy oor ànd ak dundal ko ak islaam ma bokk ci ñi koy oor goo xam ne cër yi dañuy oor biir bi dafay oor xel mi dafay oor xol bi dafay oor parce que am na ñoo xam ne seen biir rek moo oor waaye seen bët oorut parce que téléphone bi moo tax wala islaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yàlla bu ma bokk ci ñooñu yàlla naa bokk ci ñi nga xam ne bu ñu ooree duñ xool lu ñu war a xool parce que day wàññi daraja bi oor naa waaye sama tànk mi ngi dem sama biir rek moo oor waaye tànk bi oorut parce que tànk bi mi ngi dox loo xam ne islam bokku ci islam dafa am loo xam ne boo ko doxee rek moom àndutut ak yow nañ dem yàqal waa ji man bokkatuma naa dem déglu li nit ñi di wax te waruma koo déglu te jësus islam ne na man bàyyi naa la ànduma ak yow naa dem pour yàqali diw naa dem pour saboti diw islam ne la man d'accord tàggoo naa ak yow bi intention bi ñëwee rek laa tàggoog yow kon bokkatoo kon oor gi ak islam naa dem foyi place boo xam ne boo fa demee da nga gis lu xaraam da nga wax lu xaraam da nga carte da nga dàqee koor gi ci carte islam ne la man tàqalikoog naa ak yow or nga nag biir baa ngi xiif waaye man tàqalikoog naa ak yow moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yow yàlla naa or weeru koor fekk maa ngi ànd ak islam fekk su may dog danaa wax li nga daan dog danaa wax li nga daan wax jàng ko mi ngi ci téere yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bala moo dog am na lu muy wax ba pare danaa oor ànd ak islam mooy ne danaa yéene bul gis nit ñi di oor rek nga oor noonu est-ce que yow yéene nga boo demee ci borom xam-xam yi ñu ne la ci Malik ñu nga xam ne ngir Malik moo gën a bari ci Sénégal nee na benn yéene doy na ci weeru yëpp yow yàlla weeru koor ñëw na
préparé naa wala fas yéene naa or ko yëpp fekk aw ma ngànt nee na boobu doy na. am na ku ne nag nga beesal bés bu nekk moo gën waaye benn yéene doy na. ba léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na nga or bés bi sës ci weeru koor. gungeel weeru koor ooral ci Shaabaan lu bëri waaye bés biñ naan suba la wala du suba wala ñaareeli fan bul oor yow parce que dañuy bañ nga jokkale weeru koor ak beneen weer bu dul weeru koor. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan oor Shaabaan bañ ne koor gi des na ñaari weer Ramadan des na ñaari fan day arrêté sunna la. waaye or bañ ne suba la ñuy or nga ne Shaabaan de yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ci daan or imaam jàngale na ko naa ko or moo tax ngay leeral yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo déggee ne weeru koor des na ñaari fan arrêté pour mu am différence diggante weeru Shaabaan ak weeru koor. mu des masala boo xam ne fiqh la ci la ñuy tëjee weer wi feeñ na nga ne sëriñ bi waxagut sëriñ bi mooy yonent bi rek sëriñ bi mooy alquran sëriñ bi mooy yonent bi sëriñ bi mooy alquran nañ dellu ci alquran dellu ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dellu ci sunna parce que alquran moo wax ne fa bi ay hadithin ba'dahu yu'minun gannaaw bu ma waxee ban wax ngeen di déglu gannaaw bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ban wax la ñuy déglu. yonent bi sallallahu alayhi wasallam or na benn sàmmkat jógee ci àll ba ñëw ne gis naa weer wi ñu ne ko mu ne waaw mu ne gis naa weer wi man démb gis naa weer bi may retourné ak sama gàtt yi gis naa weer wi tey jii waruñ ko woor ñu ne ko demal wax ko sang bi mu ñëw dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne ko lan mu ne ko man gis naa weer wi démb de mu ne ko gëm nga yàlla mu ne ko gëm naa yàlla mu ne ko gëm nga ne man yàllaa ma yónni mu ne ko gëm naa ne yàlla la yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam lekk ne gaa yi lekk leen xanaa fii waroon na wax ji waroon naa jeex fi benn nit rek bu gisee weer wi annoncé ko ñëpp dañoo war a or nit ki noonu tim bu ko gisee ñëpp dañoo war parce que islam moo ne kenn benn jullit mën naa représenter jullit ñëpp su fekkee iman nga mat na su fekkee iman nga mat na su fekkee ne ubbi nañ xol yi su fekkee ne ubbi nañ xel yi su fekkee wax nañ ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu ñun ñëpp ànd nañ rek jël suñ bopp jébal ko yàlla. waaye weer yi feeñ na benn nit wax ko ñaari nit wax ko nga ne sëriñ bi laay dëgg lu garaaw a ngi noonu sëriñ di oor du ma oor islam bii yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi benn téere rek la am mooy alquran benn yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne moo tëral sharia bàyyi ko fi kon yàlla nañu yàlla dimbale ba duñ jéng ba seytaane bu mu ñu dominer ba dañuy féewale yu bëri yëpp seytaane kese la seytaane moo waxoon ne xeetu sallallahu alayhi wasallam danaa leen jéem a tasaare su ma leen dominer nag mooy waral ñuy rey seen bopp am na ñu rey seen bopp xaru gi bëri na te yàlla nee na wala taqtulu anfusakum wala taqtulu anfusakum nee na bakkani doomu aadama moo gën a foor waaye fi ne seytaane dominer na ko bam mu àgg ci mën a rey boppam ku yàlla teral ku yàlla fonk nga jël sa bopp mën koo rey loolu mooy ne kooku seytaane dominer na ko seytaane dominer na la ba nga taxaw bëgg a jël place yàlla ba nga taxaw amoo modeste ñàkk modeste mooy bu ñëwee diw moo ko wax doo ko nangu parce que modeste woo islam bi wàññeeku na moo tax xoolal sa bopp yow buñ la ommat rek parce que nit ñi tim dañoo war di reculer nit ñi dañoo war di reculer parce que islam ne la ànd la ak waa ji fekk mi ngi wax li ma wax fekk mi ngi lay wax alquran fekk mi ngi lay wax nangam moo tax mu ne la même xale bi nga xam ne yaa ko jur soo demee bëgg koo génnul islam ne la ko bañal jaamul yàlla topp sa ñaari waajur waaye wa in jahadaaka ala an tushrika bi maa laysa laka bi fala tuti'huma waxtu ñëwee nag di la indil ay affaire bu leen topp moo tax sëriñ waajur la boo xam ne mooy bu waxee fàttali la yàlla soo ko gisee mu fàttali la yàlla mu lay delloo ci yàlla waaye rek bëgg naa xam ni ma toll moo tax damay bàyyi ba suba ñu xam ne sama mbooloo moo toll nii loolu tamit suñ kilifa yi war nañu cee jàppale moo tax mu ne la soo bëggee ñu topp la dig leen lu ñu mën a def dig leen lu ñu mën a def parce que Sénégal réew mu ndaw la bu ñu neexee ñun ñëpp li ñuy gënal ñun Sénégal yi bokk na ci li ñuy déranger mooy ñu ñàkk woor bëgguñ ko
léegoo la ñu def ko mais neexut ñu am na koo xam ne kerse rek parce que nee na fii laa bokk fii laa wéeru fii laa nangam ak nangam waaye yàlla nañu yàlla dimbalee loolu nga xam ne seytaane la yàlla génnee seytaane suñu diggante yàlla nañu yàlla dimbalee ñu dellu ci islam dëgg jàpp ci buumam yàlla nañu yàlla may ñi orandoor di orindoo yow yàlla ñu ngi lay ñaan li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanoon jublu si nañ weeru mag amuñ kàttan guñ ko ooree amuñ man-man bi amuñ xel mi yaa allahu ya rabbi ñu ngi lay ñaan ahillahu alayna bil amni wal imani was salamati wal islam rabbuna wa rabbuka allahu wax nañu àjjuma heure yi nagu ñaan la surtout fi imam bi di toogee udullah wa antum muqinuna bil ijaba الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وسنى بالملائكة قدسه وسلس بالمؤمنين من جنه وإنسه وقال تشريفا للنبي وتكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ربنا وربك الله اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منا وما بطن اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من بلاء كورونا واكشف عنا من بلاء كورونا واكشف عنا من بلاء كورونا واكشف عنا من البلاء ما لا يشفو غيرك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا وهب لنا من أمرنا رشدا وهب لنا من أمرنا رشدا إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي